أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شر وسنا خاطبت في البر والبحر وفي أسر والجر مع الهاجر وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائق مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماح الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنام woote dinaa jëm ndax moo jooli bari bari saqaay maanaam kaay leen liggéeyal sëñ bi mooy kaay leen taxe loolu mooy li ñu tax a jóg bi ma ñëwee maa ngi fekk sëñ Fallu ci àll ba diir bi ma toog sax xaw naa diis ci man ndax bàyyi sa bàyyi mu nekk ci ronuk sump nga di ko toog fii loolu lépp sëñ bee ma xawal te it ñii ma fi gis tey dañuy murit gi te waxtaanu murit bu xasee ñëw dootoo moom sa bopp moo ma fi téye ba noppi na man daanaka ñaari minute laa daa am waaye waxtaanu murit wee neex ba mënumaa dem ba nëgë ni ndax ñi ma fekk ñëpp ku ci nekk bopp yoon nga te li sëñ bi nekk daana ci la war rek moo tax bu newuloon ci la war it xam nga man ñu bari ñàkkuñu fay la waaw waaye liggéey ci lii lañ moom suñ kilifa yi lii lañ leen xame woon dem ci àll ba gor ko sanc ko liggéey fa di fa yar nit ñi yar taalibe yi ak jàngale moo tax na du ay at a tax ñi fi daje ñëw fi dañoo ñëw ngir kii de li muy sàkk lu baax la te ku ko ci jàppale na yàlla jàppale na ko waaye jàppale gi mooy ku woote ci lu baax boo ca waree dem ca ngir yàlla ngir ña ca des ña la cay roy fi mu ne nii am na ñoo xam ne buñ ñu gisee itam dañuy daal di jaajuwaat ni gannaaw sëñ Cheikh demoon na di barkeelu day kon nag mën naa jóg yoon loolu rek fi maye dara yaakaar waaw boo jógee da nga am sa yaakaar dañoo wax ne sëñ Touba dafa fekk samba yi ñuy waxtaan maanaam magi taalibe yi di waxtaan ci baaxuk samba yi mu bett leen mu ne lu ngeen di wax ñu ne ci mbirum samba yi lañ nekkoon mu ne leen day wax ngeen dëgg de waaye lu baax kilifa di maye day am ngeen ko liñ leen rawee mooy da ngeen dul fas waaw lu ci waa ji duggati na koy fas maa ngi seet sëñ bi fas naa ci yéen nangam loolu rek la nu saaba ya rawee waaye neen lu baax kilifa di maye am ngeen ko loolu leen sëñ Tuubaa waxoon kon loolu laay rogalaat ba nëgë ni am naa bis boo xam ne nii dem naa ci woote sëñ Abdou Khadir ci yoonu Daaru Salaam Darma loola yàgg na boobu sëñ moo doo ngi fi lu rooxu nag dasaa sa si di day royaat day ko sànq mën leen kuñ ne sa baay baax na sonn nga ndax boo bëggoon mel ni moom moo lay tax a sonn te bàyyi dañoo baax bopp kii fi dajeel yoon wi moo fi dajeel ñëpp waaw buñ la nee mooy loxol yoon wi kon yoon wépp lañ woo daa tolloo nag ku ci nekk am nga ko lay yebal waaye nag xolit day yeble ñun ñi suñuy xel moo nu indi waaw suñu xol moo nu indi ndax la ngeen waxoon la sëñ bi waxoon dëgg-dëgg xarit mooy koo xam ne kii bu tiisu jamono songee ko kala teewal mooy sa xarit waaw benn tis bu ñëwee rek wala benn jafe ba lu mel nii rek ña nga xam ne ñoo ñëw wër la jàppale la ca ñooy ala xoqan wala xalilu siddiqan andaru min kulli xalil waaw loolu rek moo ci ne axan wal xalilu siddiqan andaru min kulli xalilin xaqa loolu moo nu fi dalee waaw sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba ci rafet njort lool ak jàpp ne tawfeex am na ci liggéey bi ndax yàlla def na tey jii bi ma xëyee moom mi laa jëkk gis may ubbi ñu ne mi ngi fi te loolu doy na sëkk ijaaba daaw dama doon tukki jëm Turquie ci taalibe yi ma gën a daaw may dugg ci avion bi xaw ma ne suñu Cheikh ngi ci biir ma duggee ba toog rek mu séen ma ñëw nuyu si ma ne ko sama xel dal na dina li may doxee Sëriñ Tuubaa nangu na ko waaw kon nag mooy xëy fekk ko fi moom mi ak suñu famille mi nga xam ne moom itam xam ngeen ni mu demee di seetu Sëriñ Assane
ak ñi fi teew ñëpp suñ maam Baye Niang mi nga xam ne maamu suñ Modou Fadiama xam ngeen ne ci ñett ñi njëkk jébbalu Sëriñ Tuubaa ci la bokk Alaaji Jili Jaay mi maamam ñaari côté yëpp suñ Sultaan Jaw xam ngeen ko suñ Mat Jaw Paxa ñëpp xam nañ ne déwee ci sëriñ bi ak ñi fi teew ñëpp jërut lim ndax loolu andiwu leen fi ak maam daam ñu ngi koy nuyu ñoom ñëpp waaye li am solo rek mooy bu sa xol nekkee ci sëñ bi daanaka doo tala sax wax li ñuy wax mu jaamala ndax yëg-yëg laa ci am mayet ndax liggéey bi moom waxtu wane damay bëgg ñu sellal ko sellal gi muy nekk pësteefu kese suñ see wax na ko léegi nee na Sëriñ Tuubaa néewoon na li leen saxaaba yi rawe mooy pas li ñuy def fas ca lii itam kon man moo tax daanaka suñu fal mi soo wax naa ko ba tey nekk am na ci loolu bëgguma juru ko leeral ndax day yàq jëf ndax buñ ne li fi def lépp dañ koy jëme Sëriñ Tuubaa loolu tuuti la ndax du sant sëñ bi sax ndax loo fa defoon ba yéem ko ñaari fan ñett danga ko ci am kon joxewoo asakay la nga am kon loolu moom lu ñu nawee nit niw ci li ci des rek mooy sant bu baax a baax suñu Cheikh yi itam ñu ngi lay gërëm bu baax ci li nga jëf ndax xam ne Sëriñ Tuubaa rek tax nga jëf ko ndax sa posté ak sa dogu ndax bu fekkoon son yoon wi wàcc am na kon ni ma la ko waxee kon wàcc nga ndax liggéey gi Sëriñ Cheikh Mbacke ba mu gërëm la ba yeewi la waaye yemoo ca Sëriñ Mbacke ma dina gërëmaat la waaye doomi Sëriñ Tuubaa it Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Serigne Saliou Serigne Souhaïbou Cheikh Mamadou Mourtada ñooñu ñëpp nga laqaat seen gërëm te lenn ngërëm lu mu ci doon a doyoon na sëkk kon bu fekkoon wàcc dana am ci biir yoon wi kon mën ngaa wàcc ndax sa dund gépp li ma la wax léegi rek loolu taw feex la ju la samaam defal njabootu Sëriñ Tuubaa yi itam jëfandikoo ci yow ba moo la mooy cër bi nga am kon nag dañ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan dolli sa wér ndax da ngaa bokk ci ponk yoon wi bokk nga ci ponk yoon ndax sa dara géndu Sëriñ bi sa dem ak sa dikk ak lépp géndu Sëriñ Tuubaa sama digg yow itam ginnaaw loolu li nga am sama kilifa yëpp it Sëriñ Tuubaa boolewaat ñu boole ñu kóllëre boole ñu xarit boole ñu ak cofeel yàlla def na itam njabootu Cheikh bi li muy yaatu yaa ma ci njëkk a tuddee doom wala ba du ko yëkkati ko jox ma kon loolu doy na sëkk ab cër doy na sëkk luy wane sama digg yow maa ngi ci sama daara jee ca yoon Darou Mouhty te loolaa ci gën a tuuti jàpp geeg cofeel geeg lépp xam nañ ko te bu loolu lépp amutoon itam man na sama posture Sëriñ Tuubaa mooy képp ku ma gis ngay dox ci yoon yi doxeenu posture bu ma la gis itam yaa may gën a kenn te sa dara génn Sëriñ Tuubaa naka ni daaw yaa ngoon ci liggéey suñu saaba fukki fan ak juróom fi nga toll ci at boo yebaloon say doom mu doy waaye da ngay lax saay ndef ba liggéey bi jeex kon la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh bi tam la koy netti léegi rek ba ko sëñ bi di wax ne ko nee ko na noppalu ndax li ko dal lépp liggéeyal ma moo ko teg kon wàcc naa ko ci lépp maam Cheikh bi ne ko nee ko du ma wàcc mukk ndax moo ma njëkk a xëy ci liggéey Rasulullah te wàccagul ma de kon li fi wàcc du ma wàcc kon Cheikh bi moom yéen tawfeex ji ngeen am yéen njabootam gi ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba mel ne tëyu leen ko day leen ko faggoon moom moo leen faggoon ak bëgg Sëriñ Tuubaa loolu moom du lu yomb amul leen sagu ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi xool leen nu nit mel xool leen nu nit melut ki ngeen fekk muy jaamu yàlla ak ki ngeen fekk muy toog di waxtaan ki ngeen fekk mu ne ci yéen xamewu leen ko Sëriñ Tuubaa ngeen xool ci moom te yàlla def ci yéen it lu ma yéem dama naan leen loolu sax seen maam ngeen ko doon ne Cheikh bi rek ci Sëriñ Tuubaa rek la dof waaye ko gis ni mu doxalee addunaam ñaan ku ko ëpp xel newu fi waaye ñoom ñi itam seen dof gépp ci Sëriñ Tuubaa la yam waaye leneen lu mu doon boo ci jëmee ñoom xale ñoo xam ne ñoo la ëpp xel loolu Sëriñ Tuubaa lu ko defal seen pàggu teefu maam it am ci nag xam naa ne ba muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa fàggoon la leen ci yéen ndax adduna li muy yaatu li muy jaxasoo ba ndëgg ni man dama koy wax ku ci dugg ci seen biir kër yi gis yar bi gis tarbiyo gis taalibe yi ba ci seen njabootu bopp yi ku leen seen mun leen xamee taalibe yi loolu rëy la dara lu yàq jamono dugg leen loolu toog fi loolu pàggu teef ndax kenn mënu ko defal saw ndax nit moom day xalaat root na fi adduna tool lépp nekk benn dëkk ni ñu koy waxee loo xew fee xew fale waaye yéen xool leen dara lu may Sëriñ Tuubaa bëggu leen dara lu may Sëriñ Tuubaa amu leen bëgg amu leen bañ lu may Sëriñ Tuubaa
loolu tawfeex la kon nag ñi ñaan bu baax tey rafet njort di nga yàlla defee liggéey bi ñu xëy mu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen njëkk fi kon gëm naa ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko te Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wax na keroog Sëriñ Moustahine ci fan yee weesu ne ko Sëriñ Bass tey jëf ji mu yore fekk daaw la moo njëkk wax ne ma li nga jëf de li tax mu rafetal ma njort dama la ko yéene ndax gis naa ne doxinu mag ñaar dafa mel na mag ñu doon doxe daal bëggoo ko soppi daaw la woon mu yónnee fa addiya ju tuuti daaw màggal Porokhane gi Sëriñ Moustahine nee na ma sëñ bi tey addiya ji addiya Sëriñ Bass ji de li fi ñëw bari na waaye addiyam ji de neex na ndax positif bi waaw baren ji lam ci waxaat mu ëpp loolu ma yow de ni ma la gisee daa mel ne sëñ Mandou Mbaye ñoom ngay roy ak Cheikh Issa noonu la ma ko waxee te boobu néew ma ko sax la ma ca waxaat fàggul ma ko ca du waxi mbooloo waaye kon nag ñu ngi sant bu baax tey gën a dalum xel rek gën a dafa njort tey ñaan yéen itam jéego yi ngeen dox ba agsi fii ñun mënaluñ leen dara daxuñ leen jaamu yàlla gënuñ leen jub gënuñ leen nekk ci lu baax kon bu ngeen def nii rek du suñ jëm yi jëm Sëriñ Tuubaa tax Sëriñ Tuubaa ma leen tax a jug nag moom dara umpiwu ci moom kon yàlla na seenu defarug àddina ak alaaxira di seen fajug aajo defarug àddina ak alaaxira am na sax ndax suñu kilifa defal nañ leen ko waaye yàlla na seen fajug aajo li seen kanam واستغبه بالخال والمآل وهب له يا ربي يوم السبت وكل يوم يافعا من نبتي